asalaamaaleykum nuyuwaat naa leen bu baax di leen ziar sëñ Baara maa lay bégg bu baax a baax waaw fi ñu koy commencé rek mooy force Ahmad yi ñoom dañ ni fii ak quelque temps Russie yi dana am résultat yu sérieux fii ak quelque temps nee na bien vrai que occidentaux yi seen 50% si xaalisu si seen xaalis jox nañ ko Ukraine mais taxul mu def benn preuve nee na loolu taxul mu def benn preuve nee na ba tax na daal. Ennemis yi mooy soldats Ukraine yi seen obi yi actuellement ni dafa wàññeeku bu baax a baax ba tax na daal nee nañu bien vrai que occidentaux yi ñoo ngi wax mais si kanam tuuti dana leer waaw nee na daal actuellement nee na daal fii quelque temps moom Russie seen soldats yi dina am résultat yu leer a leer te ku nekk xam na ni actuellement ni guerre bi fi mu toll. bien vrai que journaux occidentaux yi ñoo ngi def ay propagande mais ku nekk xam na ne front yi nekk si biir Ukraine yëpp bari na côté yoo xamante ni Ukraine actuellement ni dafa am ay difficultés yu bëree bëri. mooy que ni ancien consultant bu Pentagone ñu naan ko Mark Gorogor moom nee na Ukraine perte na guerre bi bu yàgg. nee na malgré que Russie malgré que États-Unis lépp lu mu am si ay munitions envoyé na ko Ukraine mais loolu taxul Ukraine am résultat yu baax waaw li mu wax noonu sax moo tax moom lay fan yii yëpp ku si mel ne président tchèque bi moom da koy wax nee na actuellement nii li ñu war a def mooy waxtaan am ndaxte ku nekk xam na ni. Ukraine mënul am victoire si kaw Russie te aussi tamit malgré que li leen jox say armes yëpp taxul guerre bi changé benn côté waaw ba tax na daal moom Mark Gorogor moom nee na États-Unis bépp munition bu mu am bu nekk jox na ko Ukraine ndaxte gars yi xam nga kii ni moom consultant la woon biir Pentagone xam na lu États-Unis envoyé ak lu mu envoyé wul. ndaxte ñi dañuy am ay renseignements waaw ba tax na daal bare na ay armes yoo xamante ni da ngay dégg ñu ne États-Unis mi ngi xalaat envoyé armatel fekk envoyé na ko bu yàgg mi ngi si biir front bi mi ngi mel lu si mel ne arme sous munition yi ba mu ko déclaré que ni da koy envoyé boobu fekk na dóoroon na ko biir Zaporijia waaw ba tax na daal moom ancien consultant bu Pentagone bi moom nee na bépp États-Unis munition bu mu mën a am. envoyé na ko Ukraine mais taxul dara changé nee na ba tax na daal nee na Ukraine perte na guerre bi bu yàgg. waaw beneen bis la mooy que ni secrétaire bu chef de opposition bi bu Arménie muy Tiker Abrahamian moom nee na actuellement ni Russie ak Arménie dañoo am problème diplomatie te neen li ko waral yëpp mooy actuel gouvernement bi ba fa nekk nii. waaw ndaxte ku ne te nee na nekk na problème boo xamante ne ni pour ñu régler ko du yomb waaw nee na ba vrai que jógul ci kaw mais Russie ak Arménie dafa am nañ problème ñoom ñaar am nañ problème daal waaw ba tax na daal xam naa nag Russie xam nga Russie moom actuellement ni dafa nekk ci guerre Arménie moog Russie dañu signé woon nañu accord sécurité maanaam Russie moo ko téyel sécurité am te action bi nga xamante ni Azerbaïdjan def na ko biir Arménie Russie amul réagirul quoi te ku nekk xam ne ni Russie actuellement ni dafa nekk ci benn guerre boo xamante ne ni yaakaar naa ni doy na ko mbubb ak tubéy waaw beneen aussi tamit booy xool Russie bien vrai que yónneewu leen militaire jàppalewu leen ci benn côté mais teewul mi ngi côté diplomatie mi ngi si doon dox côté diplomatie mi ngi si doon dox aussi tamit ay ndimbal aussi tamit mi ngi leen ko doon yónnee ba fan yii nii rek yónnee woon plus de 4 tonnes boo xamante pour ndimbal la pour réfugiés yaa xamante ñoo ngi jóge woon si île boobu Azerbaïdjan nangu si ñoom. ba tax na daal secrétaire chef de opposition bii di Ambrahian moom. loolu la wax daal nee na daal actuellement ni Arménie ak Russie da am nañu waaleykum salaam nee na ñoo ngi ci problème boo xamante ni daal actuel gouvernement bi moom moo ko war ñoom ñoo ko waral
waaw ñu xool nag fu wanante di mujjee ay gëtam. bu dee 3 états Sahel yi ñoom dañ ni dañu teg ay sanctions France maanaam ñoom ñetti pays yi duñu nangu benn avion français moo xam muy avion militaire moo xam muy avion boo xamante ni day indi ay passagers daal ñetti pays yëpp interdit nañu France ay volam di fa teer moo xam avion militaire la wala avion vol spécial ak yooyu yëpp neen dañ ko interdit loo xamante ni daal avion boo xamante ni daal marque français la du teer biir Niger du teer aussi tamit biir Burkina du teer aussi tamit biir Mali waaw ñoom en tout cas ñoom ñett ñi daal laa gis ni ñoom ñoo gën a def collaboré ñoo gën a collaboré boo xamante ni daal tax ni ñuy wax mais Guinée moom man dama ko génnee seen liste bi daal Guinée bañ na ko fan yii repassé sax mal Assimi Goïta si boppam waxoon na ni digganteem ak Guinée aji nañ na seen relation ba jëmmi jamono ba tax na daal xam naa ñoom ñett ñi daal ñoo gën a déggoo si ay mbir te ñoom ak Guinée man kii jàngat bi ma def mooy que ni bi CEDEAO waxee ni dafay song Niger si la problème bi gën a feeñ waaw ndaxte xam naa Guinée moom dafa parewul woon maanaam pour intervenir comme gars yi ñu pare woon pour intervenir biir Niger pour bu waa CEDEAO songee Niger waaw xam naa nag foofu nag lañ defee seen fantasiro waaw ba tax na daal ñoom ñi daal ñoo ngi xool ñoo ngi kii sanction yo France daal bépp côté boo xamante ni gis nañ ni France mën na leen fa menacer wala France côté économiquement da fay amee ñoo ngi koy xeex France. chef de parti France bi di parti patriote kii ko jiite di Florine Philippot moom nee na actuellement ni ñu toll ni Russie ak comment dirais-je Allemagne ak États-Unis ñoo ngi liggéey ak société Russie si secret nee na yëkkati nee na jëmale maanaam affaire bi jëmul si kaw mais ñoo ngi liggéey ak société Russie si secret waaw ba tax na daal actuellement nii daal nee na li tax Allemagne ak États-Unis di def loolu c'est parce que dañ bëgg a pousser Ukraine mu si waxtaan dañ bëgg a pousser Ukraine si waxtaan ndaxte bu ngeen fàttalee fan yii passé rek jàlle woon naa fi benn information que ni New Jersey benn région benn état bu nekk si biir États-Unis ñoom commencé woon di jëflante comme maanaam embargo bi ñu tegoon Russie que ni bu benn société américain wala benn société New Jersey bu mu jëflante ak waa Russie loolu dañ ko mujj a teggi ba jimi jamono waaw ba tax na kon Florent Philippot li mu wax nii dama koy dëggal que ni bien vrai que gars yi yëkkatiwuñu ko si kaw mais ñoo ngi liggéey en secret moom loolu la wax moom. nee na société américain yi ak société Russie yi ñoo ngi liggéey en secret même yu allemand yi. waaw ba léegi ñu si Burkina ak Niger neen seen ministère de finance charge économie ñoom dañu daje woon le 25 bi paase waaw ba le 25 bi paase lañ daje woon renforcer seen alliance. nee nu gën a renforcer seen alliance si côté aérien bi gën a si renforcer seen alliance aussi tamit côté infrastructure maanaam dañuy booloo di liggéey seen biir réew loolu tamit gën nañ ko renforcer aussi tamit bu si côté sécurité aussi tamit gën nañ si renforcer moom ñoom ñetti réew yi waaw ñoom daal ñooy gën a booloo di gën a dooleel seen diggante ñoom ñett daal mu nekk diggante boo xam diggante bu rafet la ndaxte dañ ni booloo mooy doole booloo rek mooy doole bu ngeen même ba Afrique yi muy CEDEAO wala Union africaine da ngay gis ni da ngay dégg ñu naan Union africaine wala CEDEAO mais ba léegi des nañ jubóo mais ñii dañu renforcer seen côté dañ si renforcer ba
comme seen diggante ay maanaam dañuy demalante boo xamante ni daal demalante bu rafet la ñoom ñetti réew yi pour kuy dugg sa réew morom doo fa am problème. aussi tamit nee na léegi dañuy booloo di liggéey si réew mi di liggéey si réew mali muy su côté domaine yu bëree daal seen ministre finance bi nu dajale 25 gën nañ ko renforcer daal si côté yooyu yëpp daal gën nañ ko dooleel muy Mali Niger ak Burkina Faso waaw en tout cas daal seen diggante li ñuy doxal nii daal nekk na doxalin boo xamante ni doxalin bu africain yëpp rafetlu la. waaw bu dee kii Argentine meli mi nga xamante ni moom lañ fal temps yi journaliste yi ñoom Donald Trump bu Argentine lañ ko tuddee neenu agent presse bii di TN agent de presse bii di TN neen dafa am benn koo xamante ni si parti meli bi la bokk nee na am nañ possibilité pour maanaam Argentine dugg biir BRICS journaliste yi nee nañu source boobu ñu am si parti Mali bi la bokk te temps yee passé doon nga dégg ñu ni Mali nee na moom nekkul ni dafi nekk di ànd ak occidentaux yi wala muy ànd ak Russie wala Chine liggéeyam daal da koy équilibré daal mais nekkul ni day ànd fii ànd fee mais nag man defoon naa si benn sama xalaatu bopp ni man li ma xalaat mooy que ni forcément que dana am fu mu féete ndaxte il fallait que nga ànd ak ñi wala nga ànd ak ñee waaw ndaxte loolu yëpp nag si ONU lay gën a feeña quoi su ONU lay gën a feeña des fois vote am fa il fallait que di nga ànd ak waa côté bi wala nga ànd ak waa côté bi ndax pour ëllëg yow boo soxlaa wala nga bëgg yow aussi tamit wala buñ la bëggee teg yenn toor yi il fallait daal nga am foo wéeru daal il fallait nga am wéeruwaay waaw ba tax na daal journaliste bi daal nee na moom daal loolu wax nee na Argentine lu maanaam loo xamante ni daal lu njott mën a rafet la ni que ni Mali bu ñëwee day maintenir pour Argentine dugg biir BRICS ndax Argentine moom annoncé woon na ko bu yàgg. beneen bis mooy que ministre de la défense bu Allemagne ñu naan ko Boris Pistorius moom dafa weddi temps yii passé kii bi amoon Bild dafa bindoon que ni dafa am benn source bu leer si biir gouvernement bi que ni États-Unis ak Allemagne dañuy actuellement ñoo ngi poussé Ukraine pour mu négocier ak Russie moom ministre de la défense bi nag ba mu génnee dafa weddi loolu nee na loolu amul la nee na loolu amul. te aussi tamit nee na beneen bi stop mooy que ni déjà Allemagne rek fan yii di ñëw dinañ envoyé quantité arme de défense bu bëre boo xamante ni dañ koy envoyé Ukraine pour mu aar réewam territoire réewam waaw ba tax na nee na bien vrai que actuellement ni Ukraine pour mu nangu dëkk yaa xamante ni moom la Russie annexé nee na nekk na loo xamante ni du yomb nekkul lu yomb. waaw ba tax na daal moom ministre de la défense bu Allemagne moom génn na weddi loolu ba mu set wecc nee na daal loolu lu ñu wax dara amu si ñoom Allemagne pare nañu pour envoyer Ukraine aussi tamit fan yi passé nii rek Allemagne gis naa benn information que ñu ne Allemagne dafa jaayoon ay Léopard Suisse waaw par la suite nag Allemagne da ko bëggoon jëndaat si Suisse pour yónni ko pour yóbbu ko Ukraine. waaw par la suite sax nee nañu Suisse jaay na ko Allemagne pour Allemagne yóbbu ko Ukraine mais loolu yëpp man li may gis mooy que ni Suisse dafa nangul jël engagement wu ni yëkkati naa ay 25 Léopard pour jox ko Ukraine ndax Suisse dafa nekk dëkk boo xamante ni moom dafa indépendant affaire de guerre bañ na ay guerre mondiale yi yëpp moom Suisse bokk si woon waaw ba tax na daal. moom Suisse ñoom loolu lañ waxoon que ni seen 25 Léopard yaa nga xamante ne nii maanaam li leen Léopard yi leen Allemagne jaayoon 25 yi jox nañ ko dañu woon jaayaat nañ ko Allemagne ñoom loolu lañ waxoon waaw te aussi tamit gis naa ñu ni Allemagne da koy yónnee Ukraine beneen bis mooy ministre de la défense bi di Boris Pistorius moom nee na
fan yi di ñëw dinañ yónnee Ukraine quantité armée yu bëri surtout armée de défense waaw ndaxte ñoom fan yi yëpp waa Ukraine yi loolu la ñuy jooy pour lu aar seen infrastructure yi ak aussi tamit seen infrastructure énergétique seen énergie bare na liñ si wax daal pour ñu envoyé leen ay système de défense yoo xamante ni dinañ leen mën a aar ndaxte bombardement yi Russie yi def fan yi rek bare na localité yoo xamante ni amul courant. waa kii général Vladimir Zelensky la moom nee na dañ ko rey si le 28 bi paase lan ko rey si nooru Ukraine bi nee na diplôme général bi mi ngi ko amoon en 2000 la amoon diplôme MVOKU si lañ ko joxoon diplôme boobu léegi moom si guerre bi le 28 bii nii si lañ ko rey si front bi moom général Vladimir Zelensky bi waaw ba tax na daal neen nu héros bi kenn du ko faat moom la journal bi bind waaw ba tax na daal nee na journal bi tamit bind na que ni ñoo ngi koy jaale ay mbokkam di ko jaale tous les peuples russes waaw nee na daal nee nu héros la woon daal général bi nii héros la woon. waaw beneen bi stop mooy que ni Peskov nee na Ukraine moom mooy doxalee noo xamante ni maanaam daal di wax si Russie loo xamante ni daal amul ba tax na daal nee na actuellement nii nee na Poutine bare na dëkk yu nekk seen côté liy dox seen diggante surtout enant bi si am yëpp Ukraine moom mooy maanaam Ukraine mooy def yu mel noonu waaw ba tax na daal nee na ku si mel na Finlande nee na Finlande amul benn menace boo xamante ni am na seen diggante waaw nee na ñoom ñaar seen diggante ñooy gën a renforcer seen sécurité aussi tamit di renforcer seen frontières yi oui ça va aussi tamit nee na même ba si Ouzbékistan nee na Poutine woo na ko si suba si ñoom ñaar jot nañ waxtaan seen bilatéral waxtaan nañu daal si lu bëri si côté économie ak sécurité et tout waaw ba tax na daal Peskov nee na bare na seen zone boobu daal li fay am ak tuumaal yi leen di tuumaal daal Ukraine daal ñooy yàq seen der daal mais ñoom seen digganteeg Finlande ak Ouzbékistan ak neen daal amul benn problème boo xamante am na seen diggante waaw nee na aussi tamit wax na ba lu jëm si jabaru ki nu waxoon ni waari si ñoo ko posone affaire yooyu yëpp jot na si wax daal waaw ba tax na daal neen loolu yëpp daal Ukraine moo nekk si ginnaaw. waaw bu dee dirigeant yu Hongrie yi nee na Hongrie du jamais muy envoyé armée biir Ukraine Hongrie loolu la déclaré te yàgg na koy déclaré ñoom gouvernement Hongrie ba tax na ki yor kàddu Viktor Orban moom nee na actuellement ni bare na ay nationalité double nationalité yoo xamante ni maanaam dañuy yor nationalité Ukraine yor nationalité Hongrie neen bare na ñoo xamante ni dañu mobiliser wu dugg si front bi pour xeexal Ukraine mais nee na ñoo ñëpp waa Ukraine dañ leen di jël def leen si première ligne bi ligne bi la leen di def ba tax na nee na ñu si bëri si ñoom dee nañu actuellement ni endroit yooyu mais ñu si bëri si ñoom dee nañu waaw ba tax na daal nee na ñoom li nekk seen objectif mooy que ni ñu waxtaan côté diplomatie pour jàmm am entre Ukraine ak Russie te actuellement nii nee na du yàgg dara Orban dina dem Russie pour waxtaan ak Poutine ban solution la ñuy def ba jàmm am ndaxte ku nekk xam na ni actuellement ni réew bu la maanaam guerre boo amee réew moo sësal
foo jaar yow sa économie dina daanu si benn côté moo xam nga wax ko moo xam nga bañ ko wax moo tax daal ñoom lenn kese moo leen arrangé mooy que ni jàmm am ba tax na daal Hongrie ñoom li nekk seen objectif yëpp mooy waxtaan ba jàmm am ñoom daal ñoom stratégie boobu lañ jël mais jëluñu stratégie pour guerre ak yooyu. waaw beneen bi stop mooy que ni ancien consultant bu CIA bii di Larry Johnson moom dafa démentir li nga xamante ni force ukrainienne yi moom la ñuy wax fan yi nii ni Russie dafa commencé di rey ay civil nee na moom nee na loolu da koy démentir ndaxte nee na force nee na Russie seen armée bi dañ leen former bi nga xamante ni daal lépp loo xamante ni nii dañ koy def si maanaam loo xamante ni daal lu jub la naka mu sawa maanaam daal bu ñu demee bay tiire xam nañu baax fi ñuy tiire te aussi tamit nekkul ni depuis que guerre bi commencé ba léegi maanaam civil yi dee neen lu néew le nee na par rapport ak deuxième guerre mondiale bi États-Unis ak Grande-Bretagne àndee di massacrer civilu Allemagne yi neenu actuellement ni Russie ni muy guerre ni ak Ukraine di maintenir civil yi bokkul ak États-Unis bi muy guerre bi mu àndee Angleterre di xeex ak Allemagne nee na bokkunu nee na boobu nee na Grande-Bretagne ak États-Unis rey nañ fa ay civil yu bëri waaw nee na nag man nag liy jaaxal na ma quoi koo xamante ni yow sa dëkk moom mooy sa dëkk daal da nga leen contre daal man Larry Johnson man ba léegi daf ma jaaxal quoi moom lépp loo xamante ni américains yi wax nañ ko wala di jéem a salté Russie wala Ukraine di ko wax bokk na si ñaa xamante ni ñoom ñoo koy défendre moo tax moom possibilité bi mu am di buy génn lu si ëpp nag si ay chaîne YouTube lay defee ay jàngatam daal moom Larry Johnson te moom ancien CIA la si CIA la bokkoon daal ku nekk yaakaar naa CIA moom ku nekk xam na ni États-Unis moo ko moom waaw moom daal xam nu mu demee xam nga dafa fan waa Russie xam nga waaye daal boo dégloo analyse am daal da nga naan kii moom xanaa waa Russie la. waaw beneen bi stop mooy que ni Zelensky ak Zelensky ñoom ñaar seen relation bi ñu doon wax naan am na problème ak amuñu problème journal occidentaux yi génn nañu ni loolu lu am la aussi tamit nee na am na benn source bu génn ni loolu entre Zelensky ak Zelensky nee na mi ngi am depuis que contre offensive bi échoué mais contre offensive bi ñu échoué si la ñaawoo bi am ñoom ñaar nee na ba tax na des fois Zelensky dafay joxe ordre pour ñu doxal maanaam ni nanu def lii moom yaa xam moo jiite armée bu Ukraine bi mais si biir armée bi ñi nga xamante ni Zelensky la ñu àndal ñooñu dañuy def les contraire source bi moom moo wax loolu koo xamante ni daal si biir seen biir la nekk daal moom moo wax lu mel noonu ba tax na moom beneen bi stop mooy que ni nee na moom li ko gën a jaaxal mooy que ni ñoom militaire ñoom dañuy wax ni politiciens yi ay ngeen baal ma si kàddu gi ay idiote lañu ndaxte waaw nee na politiciens ñooy wax naan ñoom seen armée bi ay idiote lañu ndaxte le fait que maanaam daal que ni Union soviétique moo leen formé moo tax ñu mel ni lu mel ak yooyu léegi armée ñoom seen kiiwu armée bi ñoom tamit ñoom ñu wax ni politiciens yi ay imbécile lañu ngeen baal ma si kàddu gi ndaxte ñoom seen melokaan tax na kenn bëggul am doom muy dugg si politique waaw ba tax na daal aussi tamit entre Zelensky neenu dem na ba si am na benn élection régionale bu war a am neenu ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Zelensky ñoom bëggunu former ba maanaam bëggunu maanaam ñu bëggunu Zelensky ñu tabbak si régional yi waaw ba tax na neenu
30% maanaam jalousie nii nee na booy xool booy defee sondage 30% si ukrainien yi moom la ñu àndal mais neen Zelensky Zelensky moom à 70% moom la ñu àndal. waaw beneen bis da mooy que ni am na beneen journal bu génn ni jalousie actuellement ni mooy principal ku maanaam mooy homme de mooy koo xamante ni moo mën a jàkkaarloo politiquement ak Zelensky nee nag bien vrai que ba léegi Zelensky defagul déclaration mais nee nu moom ukrainien yu bëri bu nu sañoon moom mooy remplacer Zelensky. waaw ba tax na nee nañu actuellement ni bare na yu bëri yoo xamante ne ni Zelensky da koy mi ngi koy éloigné mi ngi koy éloigné si yu bëree bëri source bi moom mooy wax ba léegi. waaw ba tax na daal nee nu actuellement ni Zelensky daal nekk na koo xamante ni daal actuellement ni mook Zelensky daal. neexoowul daal te lu am la même journaux occidentaux yi sax ñoom bind nañ ko neen seen diggante daal nekk na diggante boo xam ne diggante bu naqadi la fi mu toll nii xam naa nag ngeen voilà xaaral ma ñëwaat waaw xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni David Arahamian moom si parti Servette si parti Zelensky bi la bokk nee na xam nga temps moom li ñuy wax si affaire de poisonné bare na trop mooy que ni comme jabaru renseignement bu Ukraine bi ñu doon wax ni doon ko poisonné mu dee affaire yooyu nee na moom en 2002 bi ñuy waxtaan diggante Russie ak Ukraine nee na bokkoon na si membre yaa xamante ni ñoo demoon Biélorussie nee na ñi mu àndaloon amul kenn koo xamante ni bëgg nañu lekk yaa xamante ni dañ leen ko doon jox nee na nag moom hôtel bi mu neen malgré que maanaam long voyage bi maanaam dañu yàgg si yoon bi daal aussi tamit hôtel léegi bu ko defee maanaam nee na moom hôtel bi mu daloon si la ubbi frigo yi gis fa ba mu ubbee frigo yi si la gis ay saucisson ak yooyu nee na si la ba mu gisee ne moom nee na def si dóor ba gàtt ba tax na nee na ñi mu àndaloon ñoom ñëpp dañu lànk ni duñu lekk si lekk ndaxte dañuy ragal ñu empoisonné leen waaw ba tax na nee na le fait que ñoom ñi lekk nu mu ne comme lekku leen man maa ngi lekk seen place nee na moom si la lekk lépp léegi bu ko defee gars yi ni que ba mu waxee gars yi ni maa ngi lekk seen place naa leen lekkal seen wàll nee na gars yi si leen ko wax ni que bonne chance non te boobaa léegi dara jotu ko maanaam daal comme temps yi moom li ñuy wax ni Russie day empoisonné ak yooyu bari na trop waaw bu ngeen fàttali ko sax temps yi passé doon naa wax ni am na benn généraux boo xamante ni da doon feete biñ ko joxee diplôme am waa Ukraine yi joxoon nañ ko ay gâteau yoo xamante ni dañ ko empoisonné woon mais par la suite service renseignement bu FBI bu Russie jot nañ ko xam ba affaire bi mujjul jàll te neenu plus de 70 soldats ñoo fa woon ak ay am di jaamam pour feet boobu waaw ba tax na daal moom David daal moom nee na boobu daal moom dóor na si ba gàtt te boobu ba léegi macha allah mi ngi sant yàlla dara jotu ko daal waaw xam naa nag foofu laa leen di tàggoo ba suba incha allah waaw maa leen di delloo nuyu baax a baax di leen wax ne jaam ak jaam nañu yàlla sàmm ba suba ak jaam incha allah.